nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di nuyu sama rakk ju baax ji nga xamante ne daanaka ba ñuy door ba tey la woon ba ñuy door ba di def ñetti kaar ñeenti kaar ba tey la woon man nag damaa nekk yal bi ni yëpp parce que ndox mi ñu xëpp nii sama yaay moo doon commencé booba satala moom la daan jël bi fi njëkk a Siteu kii nii njëkk a bëre satala la daan jël dem di xëpp mu jik Siteu lool nag mu jik ko lool nag moo tax su combat ñëwee rek damay xoolal sànq damaa bàyyi ñu kër ga ñëw root su robinet dañ koo coupé de du ma ko rus a wax damaa root juróom-ñeenti pan teg ndox bi sax doyuma ndaxte boobu maire bi moo ko daan def mu jik ko moo tax ñun tamit maire bi gaañu na mais ñun tamit ñoo ko kii continuer maire bi dafa bëggoon rek mu sedd guy comme ndoxam ñuul mu sedd guy bu demee bëre daan daan ñëw fii sukk ci wetam maam kii la woon maam la ci moom ndax doomam bu góor moo ko jàngal téyeer beneen doomam bu naan mbay ñaa ñëpp xam nañ ko laajal kii moo ko jàngal bëre mais nag yàlla dafa def di gën ci moom mu feebar gaañu gis nga bi muy bëre Zarko booba mi ngi feebar ba ñor xomm ñu ki arrêté combat bi ñaari yoon ba ka ñetteel ba mbay gaañu ba mu gaañoo c'est mi ngi bëre de mi ngi bëre Zarko di yey loxoom waaye dafa ne billaay wallahi taala du ma am ñaari defet parce que sama grand mbay du gaañu ba pare ma amaat defet mu yey loxoom mu nax ko ba daan ko ba mu paree moom la may victoire bi may ko ay njabootam waaye nag ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm depuis booba léegi nag ñun danoo jàpp na duñu bàyyi mukk ba ñu koy fekki waaw ñu ngi koy ñaanal nag fee mu jógee kii ni fi mu kii ni jóge nii fee mu jëm gënal ko waaw boobu ba léegi nag ñi ngi topp ci moom ay rakkam yeeg magam yeeg tantam yeeg ñëpp nga topp ci Siteu parce que Siteu fii la yoroo ci kër gi waaw taxawaay bi ñu am ci moom suñu rakk bi ko ñàngal bëre la mooy mbay ñaa ba pare maamam da ko yëkkati woon maam ara da ko yëkkati woon teg ko ci kii ci loxoom mu jàngal ko téyeer léegi sama rakk boobu su wàccee liggéey rek da ko naan ko kaay mu ànd ak moom géej di ko jàngal ay bëre ay xoolal mbappat bu am mu dem ba yàlla def tey lii tey mu ànd ak ñoom Fodé ànd ak ñoom Njaga Daga ñoom ñëpp ñooñu yàlla yërëm ñoom tamit dégg nga boobu ba léegi nag danoo jàpp taw bàyyi te duñ ma sa bàyyi nag bay laa yomb diine man sax su ma fi jógee sax suñuy waaka danañ ko continuer yàlla. man la Abar di toggal Siteu waaw yàgg nañ depuis mbapat ba léegi maa ngi moom depuis mbapat ba léegi muy bëre terrain municipal bee si Kambaaw maa ngi moom dara ñaawul te du musa ñaaw nag ndax moom góor la garmi la nitu démbam ba tey ñoom la yore ñoom lay àndal musul changé alalam boolew kaa kenn te lu mu xëcc nag ñëw indi jàmm gën barki dem bi la fi jongal lu ma téeméeri njulli te moo ngi ci combat mu noon na am lay waaye defu ko daa génnee ay millions fay ay docteur militaire ñu ñëw fekk si ko defal ko li mu bëgg di ba pare booleeg di faj xale yi ku nekk nag mu bi jëndal la sa ordonnance jox la ba ñu wér mu kasagal leen toggal leen man mi maa doon togg millions yooyu am na fu mu ko xajoon waaye def ko dafa ne jàmm gën moo ma ñor lekkul moom kese bàyyi ñëpp bàyyi kenn ñëpp lay defal ñëpp lay defal njaboot géej la rek da ngay weer xamoo kuy weri moom nag doxin boobu lay dox naa leen defal tey bu subaa su ma munul ñu defal ma ndax kenn du continuer di mën de tey da ngay mën suba doo mën waaye moom li muy liggéey mu ngi koy bokk ak nit ñi lekkul dara bàyyi kenn waaw Siteu papaam dafa gaañu mu nekk jonwaar ak yaayam bu demee jàngi nekk fa di fecc maamam bi nekk fii yaa ara na ko yàlla yërëm doomam dem fa gis ko dem jële ko fa andi ko mu nekk dugal ko tëyër muy jàng tëyër di dem Daaru Salaam di war a bëriwaale ay mbappat
kër sëñ Sidi waaw. waaw di dem Daaru Salaam di bërewaale ay mbapat yooyu mu doon bërewaale moo ko indil lii tey. man la Aliou Sakho ñu gën koo xam ci Aliou Niang waaw man maa ngi dëkk jàmm gën jég saw doon liggéey téer ci Moussa Fall tey ki fi nekk maire nii nekk député maire ñun moo nekk suñu patron moo ñu doon jàngal métier di ko ñaanal tamit moom di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko dëgëral ko taxawul ko ba lépp loo xam ne mébét na ko rek suñu borom suturaal ko parce que tey mën nañu wax tey lépp Moussa Fall tey Siteu tey bu demoon ba njëkk a nekk ci man ñu indi ko ci man mu nekk sama premier apprenti kon tey loolu dañ koy sante Moussa Fall mi nga xam ne nii moom moo fi nekk suñu patron ba yàlla def ma beru nekk ak Siteu nekk ku ñuy wax Ndey Diouf ñoo jàkkaarloo fii ci kër ak beneen booy bu nekkoon fële beneen booy bu nekkoon Fora parce que ñoom ñett ñooñu ñoo njëkkoon nekk ak ku naan fili jaata tam dëkkoon jàmm gën ñoom ñoo njëkkoon nekk samay premier apprenti que bi mooy Moussa Fall beree ci année 2000 la Moussa Fall ber sama premier apprenti mooy ñoom Siteu ñooñu bi ma fa jógee jàmm gën ñëw toxu fii jag saaw fii suñ koñ nekk fa moom ak Siteu waaw mu nekk koo xam tamit macha allah nekk xale bu. nan nga jotee si Siteu ba mu ko formé ci sa nit. waaw Siteu ni ma ci jotee mooy sama benn apprenti bu ma doon liggéeyandoo ñu koy wooye Baytiir Diop Baytiir tey atelier mi ngi Caaroy Azir ñoo bokkoon dëkk fii ci Tabla Xaadim mook Siteu ñoo bokkoon benn koñ bi may soog a beru ci la ma Baytiir indil Siteu boobu mu nekk lu ndaw nekk ak man Baytiir moomu moo tax ma jot ci Siteu waaw. léegi da nga jotee si Siteu nga def lu wax ci moom. waaw tey gis nga Siteu fu mu génn loolu noo gisee. sant yàlla rek sant yàlla Siteu am na temps bu mu def ci man parce que tey def na ci man lu mat ay 3 ans def na ci man lu mat ay 3 ans mais ci ki mujjee mooy ñun ñëpp suñu patron Moussa Fall ci la mujj ci jàmm gën bi mu nekkee ci man nekk na ci man ay 3 ans et demi bi mu ci jógee ci suñu patron Moussa Fall ci la mujj boo fekk man xam nga man toogu moon benn place après ma génnoon mais mu nekk koo xam ne macha allah Siteu moom amul lu ñu koy wax lu dul zéro faute nekk na xale boo xam ni xale bu gëm boppam la xale bu bëgg gox bi mu nekk jàmm gën gii xamul lu dul jàmm gën nag Siteu xamul lu dul jàmm gën waaw tey mën naa xam ne tey fu turu jàmm gën toll rek Siteu da ci am lu mu ci joué am na lu mu ci joué. am na solo nga ne Siteu xale bu bëgg jàmm gën. te jàmm gën mel na ni ay mbokkam ak dëkkandoom ñoo fi dëkk. est-ce que waa jàmm gën ak mbokkam yi ñu ngi ciy gis ci Siteu wasakam bi nga xamante ne moom gën a ñu ciy gis seen bopp. ci lu wér loolu boo ma laajee dama ciy sawar a tontu waaw loolu boo ma laajee loolu dama ciy sawar a tontu parce que lépp wërsëg bu ko yàlla suñu borom tabaaraka taala defal moom lekku ko moo ak ay mbokkam mi ngi ciy geestu mboolem secteur jàmm gën bii nga xam ne tey ñoom la bokkal jàmm gën ñoom la bokkal nekk jàmm gën kon loolu dañ ko santee suñu borom loolu noonu dañ ko santee suñu borom waaw ba ci nawet bi passé moto pompe yi macha allah ak yeneen yoo xam ne nii Siteu mi ngi koy defal doomu aadama yi fii ci gi ba ci lu mujj Fodé mi nga xam ne nii ndeysaan suñu borom jëlee ko fi mu amoon mébét boo xam ne nii fu mu dugal yaayam Siteu def ci acte bu rafet acte boo xam ne nii ñëpp dañ koy rafetlu mboolem waxuma jàmm gën rek mais ñëpp dañ koy rafetlu kon loolu sant yàlla la. yéen ñi nga xamante ne Siteu ba ngeen ko téye di ko jubanti di ko jàngal maanaam di ko orienté boobu mën a ko nan la si Siteu di doxalee tey jii nii ak yéen. jàmm rek ak lu mu am bokk ak nit ñi lu mu am bokk ak jàmm gën ak ñeneen sax ñu dul jàmm gën waaw Siteu dañ koy ndamoo ci loolu waaw di sant yàlla bu baax nag
léegi tey muy bés bu am solo ci waa Diamaguène ak ci yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk ci Siteu ak ci Siteu moom ci boppam combat bi noo leen ko gisee sant yàlla rek sant yàlla bu baax tey ta koy ñaanal yàlla nag suñu borom tabaaraka wa taala may ndam lu sedd guy waaw ndam lu sedd guy la ñuy ñaan ndam lu sedd guy la ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo fi jóge dem stade yàlla def ñu dem ci jàmm fekk fa jàmm suñu borom may ñu ndam ci jàmm ñu ñibbisi waat ci jàmm kenn bañ a am blessé kenn bañ a am gaañu waaw di ko sant yàlla di sant ci loolu sant ci yàlla bu baax ci loolu waaw parce que mën naa xam ne Siteu man sama rakk bi topp ci man muy ñu ko wooyee mbay ngoy ay doomam moo taxoon noonu sa gannaaw léegi waaw sama rakk boobu presque booy xool génne ci carrière Siteu lu bëri waaw parce que moom kooku maanaam moom mbër la woon mais comme dafa nekkoon ay kilifa yoo xam ne nii ñoom bëgguñu woon affaire yu bëri teewul mu doon entraîné pour forme nii rek parce que tey mën naa xam ne kooku carrière Siteu génne ci lu bëree bëri ba suñ borom jëlee ko fi waaw ñoom it ñu taxaw ci taxawaay bu rafet waaw taxawaay bu rafet ba combat bi mu bëreeg Zarko bi combat bi jeexee t-shirt bi mu soloon t-shirtu Mbaye Ngoye jamono boobu la Mbaye Ngoye gaañ ci 2015 waaw di ko rendre hommage ci t-shirt boobu foo mosaan gis Mbaye gis nga fa Siteu ñi may dégg nii ak li may wax xam nañ ko bu baax waaw kon nag moom tamit sama rakk la yàlla jëlee ko fii ñuy ñaan suñu borom xare ko ci àjjana gën a kawe mais Siteu moom pour te dire lépp luñ mën a wax ci moom lu dul am na yar am na teggin respecté na doomu aadama man mi wax yow nii heure bu dajee teg man pour mu siggi xool ma sax am na kersa googu waaw kon nag ñuy sant yàlla di sant yàlla bu baax waaw sant yàlla bu baax di gërëm waa Diamaguène yëpp mboolem koo xam ne nii taxaw na ci combat am bii ñu ngi koy sant ñu ko gërëm waaw ba waa Casamance sama frère yi nekk foofu Kafountine ay Kolda ba Nouadhibou gi ma nekk Nouakchott di sant waa Nouadhibou yëpp ñoom tamit bu Siteu di bëree day mel ni Siteu fa la dëkk Casamance bu Siteu di bëree Kafountine ba Kolda dañuy mel ni Siteu fa la dëkk day mel ni Siteu fa la juddoo waaw di gërëm waa Nouadhibou bu baax nag ñoom it waaw man fa laa nekk mais ñoom tamit macha allah gis naa heure bu Siteu di bëree gis naa nam fay demee waaw kon loolu sant yàlla la waaw Siteu mën naa ni nitu àdduna la Siteu du Sénégal rek ko bëgg Siteu àddunaa ko bëgg kon loolu sant yàlla la ci moom ñu ñaan suñu borom defal ko ndam lu sedd guy yàlla taftal ci yeneen combat bu ko yàlla suñu borom suturaal jox rek suñu borom ñi ngay ñaan suñu borom defal ko ci ndam lu sedd guy waaw di ñaanal waa Diamaguène yëpp nag Diamaguène yëpp di ngeen taxaw bi rafet na waaw taxaw bi rafet di leen sant bu baax a baax ndox mii ngeen di gis ñu doon tuur fii loolu dafa nekk loo xam ne nii ba sama yaay di dund booba heure bu Siteu masaan avant muy egsi boobu sama rakk bi may wax ne mbay ngoy mi ngi dund heure bu masaan di egsi bu ñëwee ba fii maire bi dafay génne satala ndox fii ñëw topp oto bi roose topp ci oto bi ci gannaaw du roose waaw loolu fi newoon nag sama yaay nekk ci loolu heure bu Siteu di bëre mu teg ci ay paanu ndox di sotti heure bu Siteu di bëre ay tax ndox ba yàlla jëlee ko fi ñun loolu moom la njabootam gi saxal ku mel ni Khady Niang ku mel ni Mbéri ku mel ni Maymuna ak suñu soxna yi ñoom Fatim ñoom Aram Ndiaye ak ñoom Mariam Sow ñoom ñëpp terbaat yëpp waaw ñoom it li fi maire bi mébatoon ci Siteu ñoom ci loolu lañ taxawoon waaw ci loolu lañ taxaw moo tax heure bu Siteu di bëri fii booy xool nañ fi rangale lu mat ay paani ndox waaw ndox nag mu doon loo xam ne nii jàmm la loolu nag sant yàlla la ñuy kontaan ci ñëpp di kontaan ci yéen ñii tamit tey mën naa xam ne tamit carrière Siteu da ngeen cee joué waaw joué ngeen ci macha allah waaw parce que bàyyi seen yitte yëpp topp mbër di dugg ci goxam di xool ni mu fi nekk ni mu nekkoon ak i mbokkam ak am di jàmmam ak ni mu nekk ak ay dëkkaaleem loolu mën a dem ba fu monde bi fu ne nit mën koo dégg loolu tamit yéen dañ leen ci sant bu baax leen sant leen ci gërëm